ba tax na di sàggane li nu jële ci moom dana di waral woyof woyof waaw di sàggane li nu jële ci moom dana di sabab woyof woyof te woyof woyof benn responsable waru ko nangu waaw moo tax Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu gëmul jikkoy aada boo defee nangam waa penc mi sikk ma waaw jiital bi nga jiital penc mi moo la xañ sa cër waaw nangam bu ma ko defee waa penc mi sikk ma te bu fi waa penc mi nekkul nga def ko waa penc mi nga jiital te ku jiital waa penc mi nag jeex na da ngay topp gannaaw ba faw waaw moo tax Cheikh El Hadj Malick gëmul jikkoy aada waaw jikko la gëm jikko waaye jikkoy aada gëmu ko ndax nekkul lu ma tax xam ne la waaw lu ma tax xam ne la ndax itam diggante la boo xam ni boo jiitalul ka nga war a jiital rek tënku ca dafa lay jafe soo gisee yàlla di xul ci alquran di wax yonent bi ni ko lu tax ngay ragal nit ñi sama nekk ci waaw lu tax ngay ragal nit ñi ndax yonent bi ku ragaloon nit ñi ndax dafa di doomu aada waaw dafa bokk ci famille bu mag te ku bokk ci famille bu mag da ngay ragal nit ñi ndax da ngay bëgg ñu di la tagg te da ngay bañit ñu xat la waaw te fekk na nag am na école boo xam ne boo ca jëmee fokk am loo préparé ñu soog la ciy dugal te moo di nga dem ba tagg ak xas yem ak yow waaw képp koo topp yëg ni ma ngay wut tagg ma ngay ragal xas wacc ko du dem te du la yóbbu moo wax la waaw du dem te du la yóbbu ndax itam taggu aada du tagg xasu aada du xas waaw moo tax qad xasira alladina qatalu awlaadahum safaham bi gayri ilm seetal loolu sa dooma ngi di dund kat waaye rey nga ko wax la ko de sa dooma ngi dund ngi tànk ngi sol ko moom ngi dama ka del ci naan ko sa maam de nii la meloon man nii laa meloon waaw nga yar ko ci bëgg tagg ak ragal xat ba mu xëy dootul nekk góor dootul nekk jigéen waaw nga defe ni mi ngi waaxu nag yow la fi nekkal fekk dee na bu yàgg ma ngi ca bàmmeel yi waaw boo demee nag ba bu ñu xasee nga bëgg bu ñu taggee doo yëg booy boo xam ne mën ngaa dem nag ca école ba góor ñu génne waaw waaw kooku mooy côté bu njëkk bi côté ñaareel bi it mooy ñi ragaloon bare doom daa defe ni duñ leen mën a dundal doom ji nga ragal a jox jikko dootul doom ji nga ragal am ko ndax doo ko mën a dundal du doom ndax du jut te it suñu borom dafa am lu sew lu nekk ci moom